képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk yi noo ngi leen di nuyu leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu jógee da ñaan sunu borom nangu lépp te mottali lépp te jéggal nu lu ci dul noona di leen ndokkeel ci kore gi di leen balu àq di ñaan sunu borom boole nu jéggal ci barkib sëriñ bi. fan yi dañuy dégg ay kàddu ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi mu mel ne am na ñoo xam ne umpule nañu lool ni sëriñ bi nekk woon ak tubaab yi moo tax ñu bëgg a indi fii kàddu yi laa biire. xanaa xamuñu ne ñoom sëriñ bi ñàkk a déggal tubaab yi moo ko yóbbu ci géej gi të gu mu të tubaab yi ñuy bañ ñeneen toppandoo ko tëne moom moo tax ñu génne ko ngir sànki ko ba ñu ko indee Ndar di ko waajal àtte ko ngir génne ko réew mi dafa am ci magi Ndar yi ñu baax ñoo xam ne dañoo jóg ngir dox tànki jàmm ci diggante tubaab yi ak sëriñ bi waaye ñu jëkkee tubaab ba nag wax ak moom ñëw ci sëriñ bi ba ñëwee sëriñ bi ne leen da ngeen a wàcce yoon wi ndax nooy àttee ñaar ba noppi di jëkke ka néew doole di mujj ka ëpp doole. sëriñ bi loolu la jàppoon moom dafa jàppoon ne tubaab yi ñëw néew doole moom mooy borom doole ji kay mooy borom doole ji ndax moo ànd ak boromam te boromam mooy notaakoon bi la kataballahu la aglibanna ana wa rasuliya inna allaha qawiyyun aziz. sëñ bi biñ ko andee njaarim janvier 1912 te xam naa day mel ne ñooñu li ñuy wax njaarim lay xewee boobu sëñ baa ngi njaarim tubaab bi da ko jëkk wàcce ci wetu kër commandant bi waaye nodd yi ñu nodd bu julli jotee ak yëkkati ga muridee yëkkati xasaayid yi yooyu mujj tàngal soxnaam mu ne sëñ bi randul tuuti loolu moo andi sëñ bi ñëw ba kër gu mag mu sanc fa kër tudde ko al buqaatul mubaraka. xanaa li gënoon a yomb kay mooy ñu tere ko yooyu muy def nodd yeeg jàng yi waaye xam nañ ne mënuñ ko tere. ci njaareem sëñ Mat Lamin Jóob nettali na ci an nubdatul mubaraka nga xam ne moom daa fekkee nee na am na bis tubaab bi woolu ko fekk ñi ngi bëgg a noddu timis sëñ bi mu dugg see rek ne ko gaawal wax li ngay wax ndax damaa yàkkamti waxtu wi daa jege. tubaab bi mer ne ko ku mel na man ngay wax lool daal di jóg dem bàyyi ko fa ba mu demee nee na sëriñ bi ne fi mu ne day xool ba xam ndax ragal naa ko déet ndax danaa ñemee jóg dem wala danaa toog jataay bi xaar ko. sëñ bi teg ci ne xanaa xamul ne moom daa xamul ne kilifaam yi ko fal ñoom laa nekkaloon ca géej ga te ñoom ñëpp dañoo mujjoon di ma bagar daal di jóg dem këram ba muy àgg la fekk nodduy jot mu julli. nee ba tubaab bi dugg see laajte ñu ne ko rewoo ko ba nga duggee rek la dem tegu ca baat noonu la ñu nekke woon ak moom. sëñ bi la nettali na am na beneen yoon woo xam ne dafa jóge ci tubaab bi ñëw commandant bi àndaale bagage yi café ne leen ba ñuy waxtaan ba ca biir daf ne ma teema laa defaral café ma ne ko ci chartub jumtukaay yi ngay defaree café gi yépp dama ko yóbbaale. tubaab bi nangu loolu tàmbali koo defaral café nee na waaye tubaab bi teg ko ca ne ko nag waaye kaas bi nga naane danga ma ko fi bàyyil ma barkeeloo ko. foofu la nu mujjoon ak moom fas yéene jariñu ci moom ne ñëpp. am na yoon wu ñu ko wooloo Ndakaaru kilifa gu mag gu tubaab bi woolu ko Ndakaaru mars 1921 ci mujjum njaareem la. sëñ bi lu jiitu moom muy dajeek ñoom tubaab bi dañoo laaj ko xam ne ko nu ñuy def ak moom ndax moom ko naqaree waxal la nu ñuy def ba jataay bi neex. kooko ne leen ñett yi na ngeen ko moytu bu leen ko soxla waxtu julli ndax bu ngeen ko fa soxlaa rek li ngeen bëgg du sotti. ne leen wax ji it bu mu bari li ngeen di wax bu mu yàgg na ngeen ko tënk ndax amul jot. ne leen jataay ba it bu fa jigéen nekk ñett charte yooyu dal ñoom yëpp ñu sàmmante ak moom ngir mën a am ci sëriñ bi wax ju neex. noonu la ñu mujjoon nekk ak moom tubaab bi. xanaa gisoo la mu leen yàq ca xasida ga in lam tatuubu wa tu'inu diina wa tatba'u al mushaffa'a al amina fansarifu lil ghayri fi daarayni wa raqibul aarayni wan naarayni. ne leen yéen tubaab yi bu ngeen tuubul dugg ci lislaam dimbali diine lislaam ji topp yonante bi nga xam ne moom la ñuy rammaloo ëllëg yéen ñëpp na ngeen xam ne yéen a ngi jëm ci musiba
yéen a ngi jëm ci gàcce, yéen a ngi jëm ci sawara àdduna ak alaxira. naan leen mbas ma leen tuskara ñel na leen, baa ma ko ay yoon ci bayit wi. uffil lakum uffil lakum uffil lakum waylul lakum waylul lakum waylul lakum. tañ loolu firil nañ ko tubaab yi ci seenu làng bañ xam ne lii li leen Sëriñ Tuubaa yàq te mënaluñ ko dara. noonu la ñu nekkee woon ak moom. weeru koor wi ñuy wax am na ci weer woo xam ne mujjug Shaabaan dañoo seenu weer yi ba gis luy niru weer. ba ñu xëyee am ñu sëñ bi ne leen ku ko gisoon na nga sëlmu ndax saytaane la. ñëpp toog sa ñëpp laxat bi ko nettali radiyallahu anhu nee na Tuubaa la ko fekk te da ko fekke moom daa fekke loola. ku tubaab bi jox ndigal wooral ndax da nga sañ loolu ndax da nga sañ loolu. kon mbokk yi bu amatee kuy indi qaayida ab reegal na def Sëriñ Tuubaa exception bi. Sëriñ Tuubaa dañ ko ci génne moom. Cheikh Moussa Ka mu baax ma mas naa lim askanu Mbàkke yépp mu toll ci 1,200 ak juróom fukk ak juróom-ñeent ci jamonoom booba ci gëstu yu xóot yim daa gëstu. ba mu àndee wan ko sëñ Fàllu ne ko génneel sëriñ bi génne ko mu dagg alif gi fekk da koo tënke woon xosher naa mu génne sëriñ bi dagg alif gi dal di koy def nuux charu. sëñ Fàllu ne ko waaw kay bu ëllëgee ñun ñëpp ñu dajale ñu fa kanamam. sëñ Tuubaa dañ ko ciy génne. maa ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. di sàkku yi ngeen di abonné. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV. lépp loo xam ne ni rek jëm na ci wàllu diine fas yéene nañ ko faa waxtaane. wax Mbacke Kadior TV ñu ngi am mbégte lool seen teewaay. bu leen nuyuwaay yéen a Mbacke Kadior TV bu baax a baax. waaye lépp lu jëm ci wàllu àdduna it fas yéene nañ ko faa waxtaane. Mbacke Kadior TV lépp day baax incha allah. ay bii di site internet Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. ak lépp loo xam ne ni xew-xew la bu nit ñi mata yeeg mu yëgal leen ko. mbokk yi ñuy topp ci Mbacke Kadior TV. di gërëm ñi nga xam si ni ñoom laa àndoon ci émission bi di Mbacke Kadior TV. mbokk yi yéen ñi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di rafetlu ànd bi ak seen site internet Mbacke Kadior TV. mbokk yi ñuy bàyyi xel di teewlu site bii di Mbacke Kadior TV di rafetlu bu baax seen liggéey. seen télévision Mbacke Kadior TV. Mbacke Kadior TV. ko lim làmbool daal mën naa ne bari na waaye njariñ la lool nag ngir nga mën cee bokk da nga ciy mën a abonné di mën a jot vidéo yi ak information yi fay jàll yëpp. nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Mbacke Kadior TV ñu ngi leen sant leen gërëm di rafetlu ànd ak Mbacke Kadior TV leen wax wéy leen di ànd ak seen site internet Mbacke Kadior TV. si na ko ànd ak Mbacke Kadior TV di liggéey bu am solo boo xam si ni waxtu nekk moo ngi koy fësal ngir yaatal lu jëm ci màggal gi ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax. ñi ñaan yàlla Mbacke Kadior TV jëm ca kaw ca kanam waaw lépp lu baax nag information yu baax yëpp yaa ñu koy par. ñu ngi leen di sant ci ànd ak yéen ànd ak Mbacke Kadior TV muy site bu am solo boobu.